l'homme qui est capable de diriger le Sénégal sans risque. Wax leen ko. Ah. ba bi muy amee 200 mu metti woon si man trop lépp nag moom la ni ma mel nii tey lépp moom la donc ma bëggoon koo defal surprise nag tey moom sama soxna la te sama soxna ndam yaa ngi xool si la jàkkaarloo ko di wax dëgg yow sama soxna dëgg du suuf dëgg du ndaw dëgg amul borom su jugee si xalu borom bés bi na ku nekk de ñaan waaye aw leen waay aw leen waay bàyyi xarit yi bàyyi mag yi ñëw fekk si ma nekk naa la yàlla yàlla sama xol nga danga sori si war na Guddi